محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala bashir yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa seen bii di Khelcom matin TV tey ñoo nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ci benn fanu rajab mi ngir dundal bis bi comme ni ko Serigne Saliou Mbacké daan dundalee ak comme ni ko Serigne Saliou Mbacké bëgge woon ab jullit doon ko dundalee tey ñu nekk fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ngir dundal benn fanu rajab bi nga xam ne kenn ku nekk xam ne ne Serigne Saliou Mbacké da koo fonkoon benn fanu rajab bi ñu daje fi ak waa daayira Noor daayira bi nga xam ne ku leen xamut ci yoonu Serigne Saliou yi tamit dégg nga leen ñu daje ak ñoom ñu amal fi siyaar bu am solo ñu bëggoon a séq ak ñoom waxtaan war ko séq ak soxna Ndeye Ndiaye moom Serigne Saliou dañ koy jox mu nuyoo soxna Ndeye Ndiaye bisimilah. salaamaaleykum jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou Serigne Saliou Fall mbégteem Serigne Saliou yàlla na fi yàgg te wér ñuy sant rek nag di sant Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax a baax di ñaanal sëñ Cheikh Saliou yàlla yàggal ko fi di te wér di ñaanal njabootam gépp daal ñu ànd liggéey bi yàlla yàggal leen fi te wér ndaxte bañ fi duggee ñun waa Nuuru Daara ni ba léegi daal ak yokkute rek moom lañ ci gis yàlla na nu yàlla ak Serigne Saliou Mbacké jàppale ak Serigne Saliou Fall ak sëñ Cheikh Saliou mboolem jullit ba lépp lu mu fi bàyyi woon rek tàmbali ko ñu yeggale ko ci barke Serigne Saliou Mbacké kontaan naa bu baax ah bis bu ni mel moom ba ñoo ngi koy doog a teewe moom ndax nëgën daaw demoon nañ toggoon nañ ko waaye sëñ Cheikh dañoo yebal ñu yóbbu ko Khelcom kere biñ ko yóbboo Khelcom it mbooloo mu toll nii mënu fa woon a daje waaye am naa yaakaar ci ne nii lu fi daje ren bu nëgën déwénee lu ko ëpp danañ ko fi indi ndaxte am nañ ci yëg-yëg lool maa ngi kontaan ci yéen ñëpp ndaxte sama waa daayira moom tubaarkàlla macha allah. jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye tey ngeen ñëw fii yéen waa daayira Noor daayira soppay Serigne Saliou ci bis bi ngir dundal bis bi naka ngeen yëgee mbégteem bis bi. ah mbégteem bis bi moom mënuñu koo ñàkk ndax day lu sëñ Saliou Mbacké yàgg a bëgg kon nag li mu yàgg a bëgg rek moom lañ koy defal kontaan nañ ci bu baax a baax a baax ku ñëwut itam da ngaa mënut a ñëw waaye sa xol ñëw na fii. lan ngay soññee. li may soññee mooy ñu góorgóorlu rek jëmale ko ca kanam rek waaw nan ci nekk rek takku liggéeyal Serigne Saliou ndax yaakaar naa Serigne Saliou nag mooy sëñ Touba te liggéeyal Serigne Saliou rek moo fi des. waaw ñoo bokk fu ñu jógee daanaka Touba la ñëpp jóge waaye am na ñu jóge Dakar am na ñu jóge Guy Mbind am na ñu jóge Guédé am na ñu jóge Bakaya am na ñu jóge Table Dendé am na ñu jóge Saam Ndigal waaw am na ñun ñëpp ñoo fi bokk daje. ndeysaan jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu maanaam waa daayira Noor daayira ni maanaam Noor daayira ni soppee Serigne Saliou maanaam lan ngeen yëg ci Serigne Saliou ba tudd Noor daayira ni soppee Serigne Saliou. lu ñu yëg ci Nooru Daara ni dañoo tàmbali woon nëgën daaw yóbbu lu am solo ci ay kaamil ñu dem fekk fa sëñ Cheikh Saliou mu ñaanal nu nee na ñun defar jàkka rek ak nekk ci kaamil yi moom rek moo ko ñor ñu itam fu mu wàqi rek fas yéeneen ko koo suulal ci kàttan yàlla ak doole Serigne Saliou. jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye ci leeral yu am solo loolu jërëjëf yàlla nañu sëriñ bi defal ak dégg ak topp mu mel ni da nga ànd ak say mbokk taalibe soxna yi ndeysaan ñoom ñu ñëw ci bis bi soxna yi lan ngeen yëg ci bis bi ak lan ngeen yëg ci Serigne Saliou. am mbégte ak kontaan ndax sëñ Saliou dane woon nañ ko jox ndaw ñi mu def si ñoom mag ñi defe naa ne kàddu yooyu mu waxoon ba tey dëddu na mais teewul mi ngi koy jëfe kon dañ naan jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou di ñaanal Serigne Saliou Mbacké Fall suñu borom yokk wéram guddal ay fanam bàyyi ñu ci kanam moom ba ci kanam ndax lépp mooma Fall Ndiaga yaaram demut benn yoon bàyyi ñu ginnaaw te su ko neexoon day baaxal ay doomam bañu te ñun ñëpp la boole njaboot te ñun ñëpp la boole baaxal dañ koy ñaanal li mu bëgg ci yoonu Serigne Saliou yal na ko suñu borom taxaw jàppale ko ak suñu yaay yi nga xamante ni ñoom lañu àndal ñun la 11 août moo ñu booleeg Serigne Saliou Mbacké Fall ñu jiite les femmes soldats ànd taxaw soldats yi Bamba yi mais daf ñoo jël jàppe ñu comme doom yi mu sukku jur ngir jëmmi Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax suñu xol dafa fees ndax lépp moom la di ñaanal nag ay soxnaam ndax siisuñu boddi ñu yaa xataluñu benn yoon suñu xataloon dañuy xat mais dañoo ñëw ubbi ñu seen i bunt lu ne lañ sañee def ci kër ga te duñ ŋaan li gën a fort mooy bis lu mën di xew
bernde gu mën a am Sëñ Saaliw ñun ñëpp ñun ñi lay jël teg ko suñu loxo ñoom duñu yëg duñu xam duñu tin te métti luñu ko lu ànd ci ak mbégte ak bànneex suñu yaay yi kenn du ñoom heure buñu leen fëggee dañuy jug te buñu neexoo ñu ne ay xale lañu te teewu fépp fuñu leen woo dañuy wuyu kon nag dañuy santaat Serigne Saliou rek di wax ne lépp moom la di wax nag jërëjëf Serigne Touba ndax bu demutoon géej lii lépp du am ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag ci barke Serigne Saliou. ndeysaan jërëjëf yaa bu soppee Serigne Saliou maanaam naka ngeen yéege bis bi ak naka ngeen dundee bis bi. xanaa sant bu baax di ñaanal Serigne Saliou yàlla lokki leeram taas ñu ci barkeem di ñaanal Serigne Saliou Fall yàlla guddal fanam yokk wéram ndaxte maanaam lii ñu liggéeyal Serigne Saliou yëpp moom la man su ma demee xel comme Serigne Saliou Fall laa koy sante ndax moom mooy def koñ bu mu dëkk rek samp fa daayira Serigne Saliou ba fi mu toll nii daayira yi ëpp na juróom-ñetti daayira ñu koy sant bu wér daaw mu yóbbu ñu xel comme ren ñu yóbbu mu xel comme ren jii ñu defaat xasida yi ren ñu defaat barkeelu yi nii ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ko di koy wax ne daal suñu xol sedd na guy waa daayira bi nag dama leen di wax ne ñu takkuwaat gën a liggéey te xam ne moom yoonu Sëñ Saaliw tànki kanam rek la am te amul tànki ginnaaw mbooleem nooru daara ni bi na ñëpp takku liggéey sant nañ bu baax nag ak soxna Ndey Njaay Saaliw suñu goro yeeg suñu yaay ñëpp suñu wootee ñun ñoo fa gën a xeebu te dañuy génn wuy suñu dañ leen di ñaanal daal yéen waa rajo bi tamit yàlla guddal seeni fan ban dajewaat fi déwén ak jàmm li ñu liggéey yàlla na gën a yokk saawaan baawaan ba law ci mboolem jullit ak mboolem taalibe. ndeysaan jërëjëf waa Nour Daara ni soppee Serigne Saliou kaddu yi mat na matale na li ngeen di wut ci liggéeyub Serigne Saliou bi yàlla na ngeen ko am kem ni ngeen ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou yàlla ngeen làq ngërëmul Serigne Saliou ci barkeb Serigne Saliou am nañu mbégte lool jërëjëf amin yàlla ndax gone moom bu jógee ngir yàlla ak yonent bi gëm Serigne Touba te Serigne Touba moo ne Serigne Saliou kat tout tànk yaa ngoog déema xool ci seen biir bu gone jógee rek mag daa war a soxal kontaan di ko encouragé rek mu jëm ci kanam waaw yow yéen ñii di ay xale yu góor yi topp suñu ñun di ñu jàngale xasaay ci borom Touba yi yàlla na yàlla yàgg seen taxawaay Serigne Saliou Fall nag moom dañu koy bàyyi ak yàlla rek ak Serigne Saliou ndax Serigne Saliou Fall di leen jàppale suñu njaboot Serigne Saliou Fall man kuy waajuram Serigne Saliou Fall Serigne Saliou nag waajuram wax dëgg yàlla moom xamuñu ko waaye moom moo ñu jiite daal lii daal lépp mooma daal daayira bi ci moom la sox ko te ci moom la ñuy jóge ci moom la ñuy delluwaat waaw kon dañuy ñaan rek yàlla may ko wér ak wér la ba mu yàgg a taxaw tànk Serigne Saliou mu taxaw ci barke Serigne Touba waaw jërë ngeen jëf yéen suñu yaay yi tamit ngeen yàgg fi loolu te ànd ak wér ba li ngeen am yéene liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko Serigne Saliou sama borom kàttan na leen ba ngeen matale lépp ci barkeb Serigne Saliou Mbacké jërëjëf di Seexul Xaddim Seex Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg door jërë ngeen jëf waaw waaw xewal ye yaa ko fi inde ñoo ko jël Baay Saliou xewal ge yaa ko fi inde ñoo ko jël Baay Saliou waaw waaw xewal ge yaa ko fi inde wayando mu yendura teralla wayando mu yendura teralla korekse mu teru la teralla ñoo ko jël Baay Saliou waaw waaw xewal yaagi yaa ko fi inde ñoo ko jël Baay Saliou xewal ge yaa ko fi inde ñoo ko jël Baay Saliou ana soppey Serigne Saliou bayando mu yendu la teralla bayando mu yeru la teralla wayegse mu teru la teralla ñoo ko jël Baay Saliou waaw waaw weyal ge yaa ko fi inde bayegse mu yeru la teralla wayegse mu teru la teralla bayendo mu bendu la berndella ñoo ko jël Baay Saliou waaw waaw xewal ge yaa ko fi inde jaajëfaat Seexi Saliou loolu moo waral sunu way we jaajëfaat Saliou waaw waaw loolu moo waral sunu way waaw jaajëfaat Serigne Saliou loolu moo waral sunu way we jaajëfaat Serigne Saliou waaw waaw loolu moo waral sunu way we ana soppey Serigne Saliou fa ana soppey Serigne Saliou fa ana soppey Serigne Saliou fa sunu jàmbaar je yàggu fee soppey Serigne Saliou waaw sunu jàmbaar je yàggu fee yaa defal ay bernde yaa defal ay bernde andi ci xay ge gaay noos nañu sere defaat ay bernde waaw waaw andi ci xay ge gaay noos nañu yaa toga at ay bernde yaa toga at ay bernde
ci benn fan ci weer wee jërëjëfaat ci benn fee waaw yàlla ñëpp am jàmm ñun waa Touba Nourou Darayni ñoo ñëwoon fii ànd waa kër Serigne Saliou Fall ñu ñëwoon fii ci bis bi jërë ngeen jëf ñun waa Nourou Darayni waa kër Serigne Saliou Fall ñoo ñëwoon fii ci xay gi toggoon ay xéewal andil ko fii Serigne ñun waa Nourou Darayni Touba ànd liggéeyal Serigne Touba ca kaw a kaw ñun ñoo ñëwoon fii Serigne Saliou Fall ci ndigalam ak soxna Aïssatou Saliou ak jawriñ Serigne Saliou Serigne Moustapha Sène àndoon ak waa Nourou Darayni ak soxna yeeg ñëpp ñoom ñëpp ñu teewoon fii andi woon ay bernde ci ndigalu Serigne Saliou Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi li mu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou mu ànd ko ñëpp barki Serigne Touba xasaay di siyaare bu baax Serigne Alaaji Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou di waaye Serigne Saliou Fall noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér barki xasaay di siyaare di ñaan yàlla ñëpp am jàmm barki Serigne Touba xasaay Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal